Salut la famille, j'espère que vous allez bien gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a waar kii di Ablaye Mbaye Pekh gannaaw bu mu génnee def benn sortie di yëkkati ay kàddu ne boroom réew bu la yàlla dénkee réew nga foog ne yow yaa moom nit yi yàlla mi leen sàkk moo leen moom ñu xam bu baax kàddu yi ci kan la koy jëmale mais avant ñoo dugg ci sujet bi dama leen di baalu àq ci weeru koor yi nga xam ne nii moom lañ nekk muy weer bu sell ndax taxaw di def vidéo di wax ay nit di la seetaan yombul mën nañ wax li nga xam ne nii dafay blessé doomu aadama te teyuñu ko wala bàyyiwuñu ci xel ñu ngi baalu ñëpp àq di jégalu ñëpp àq di ñaan ci barke koor gi nii ci élection yi ñuy jëm yàlla na ko Diomaye gagné Bassirou Diomaye Faye gagné ko président Ousmane Sonko ànd ak Bassirou Diomaye Faye ñu yor Sénégal ñu gis Sénégal bu bees Sénégal bu naat mais tamit bu ñu weesoo loolu maa ngi leen di ñaan vidéo bi nga xam ne nii moom ngeen di seetaan nii ngeen abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te ngeen wax ma seen xalaat ci commentaire yi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. Mon ami, maa ngi lay ziar. Macky la ñu bëgg ñun. Macky la ñu bëgg Macky Sall rek. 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 waaw Amadou Ba la bëgg. Macky Sall ko tax a ñëw. ñu ngi ànd ak seen boppam. ñu ngi ànd ak délégation bu am solo. affaire rek. muy yéen. dafa désolé waat. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii kii di Ablaye Mbaye Pekh yëkkati woon na ko ci ay jamono bi xale yi doon wax Amadou Ba mu ne leen bu leen fi yuuxoo Amadou Ba wax leen Macky Sall ndax jamono jooju noonu mu ngi doon toog muy dox mais tey jii nii déglu leen kàddu yi nga xam ne nii Ablaye Mbaye Pekh yëkkati na ko comme moom heure bu nga xam ne nii ñu ngi waaj a changé nguur wala bu ñu changé nguur rek dafay transhumé dem ci beneen ki nga xam ne nii moom lañ fal moom loolu mooy métier am ni mu ko defee woon ci Abdoulaye Wade jóge fa dem ci Macky Sall ba tey jii nii kàddu yi nga xam ne nii yëkkati na ko te xam nañ bu baax a baax kan lay waxal nañ leen déglu kàddu yi te ñëwaat. waaw yaakaar nga ne élection dina am. lu koy tee am bu élection amul réew mi génn maa ngi leen si maa subaa la constitution jox li wax li ñu wax constitutionnel ñu génn. candidat yi kuréel tañ sa bopp nga ni candidat yi wàññi ku leen nañ ko def ku ko def réew mi nag kenn moomu leen de borom dëkk boo gis ñu ko yaa moom dëkk ba te mënut a jubóog waa dëkk ba dañ ko ni yaa moom dëkk ba mu dee dafa moom nit ñi yàlla mi leen bind leen moom. la ilaha illallah. man te maa naaw benn yoon noppalu man. mim réew ay fu nu jëm. rab ndayam li du réew waay. mais doon Sénégal moo metti ndayam. na mën a caan rek ngeen di fuurale tànk. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Ablaye Mbaye Pekh wax na ko fi mu daanalee foofu laay tàmbalee nit ñi yàlla moo leen moom kenn moomu leen. kon yéen a ngi soog a xam ne nit ñi yàlla moo leen moom kenn moomu leen jamono ji ngeen nekk ci nguur gi di toroxal doomu aadama yi sénégalais yi di dee ci mbedd bi ñu jàpp ay nit di leen tëj ci prison yi jàpp ñi nga xam ne nii seen yoon nekku ci am na ñoo xam ne marche ñu defuñu dara ñu génn ñu jàpp leen dóor leen tëj leen ci prison yi jamono jooju noonu fan nga nekkoon yaa ngi doon ànd ak président di ku wër ak moom di ko jàppale ci liggéey bi nga xam ne nii mu ngi ko doon def
di toog muy dox ngay yor sa xaalis di yor lépp li nga xam ne nii yaa ngi ko soxla jamono jooju noonu xalaatoo woon askan bi xalaatoo woon jafe-jafe askan bi nga xam ne nii sénégalais ñu ngi koy dund ñi nga xam ne nii ñàkk nañ seen liggéey ñu ngi ci prison bi ñu tëj ñi nga xam ne nii seen doom gaañu na ci manifestation yi nga xam ne nii ñoo fi jàll jamono jooju noonu lañ soxla woon kàddu yi nga xam ne nii moom ngay yëkkati mais loolu noonu biñ la soxlaa da nga jël sa intérêt personnel teg ko ci kanam jël intérêt sénégalais yi bàyyi ko ci ginnaaw yow nag gannaaw weñ nga rek fu tooy nga takk fa fii nii nag muus du fi ñaanee ñeex ndax xam nañ bu baax a baax ni élection yi li ci des bareetul te incha allah ñaan nañ yàlla bu ñu àggee ci élection yi midi pile Bassirou Diomaye Faye duma leen duma yu mat sëkk ñu jeexal élection yi premier tour bu boobaa nag après dinañ lijjanti seen problème te yow bu boobaa doo mën a changer de ndax xamal ne yow sa carrière moom jeex na sa carrière moom ci nguuru Macky Sall lay jeexee dootoo fi mën a transhumé di demati ci kenn di ko tàggal ay maamam wala ngay def ay toog muy dox bu yeboo nga dem wari ji liggéey wala nga dem pension nga toog xaar sa passion ndax lii dafa yomb. dëgg du romb nopp. Sénégal nag ngay gis ay nit yi nga xam ne nii ay magu jëmm bi ñu juddoo ba léegi amuñu benn métier bu ñu juddoo ba léegi amuñu dara li ñu jariñ askan bi mooy lan nguur gu ñëw rek ñu ànd ak ñoom nguur gu ñëw rek ñu jàppale la tàggal la say maam sa nguur bu jeexee ñu jëlaat beneen nguur ànd ak moom ba mandaam jeex bu fi jógee ñu jëlaat keneen loolu dafa yomb képp ki nga xam ne nii sénégalais yi bi ñu la soxlaa da nga won ginnaaw sénégalais yi jiital say intérêt personnel tey jii nii sénégalais yi gis nañ la bu baax a baax te képp ki nga xam ne nii nag jafe-jafe yi nga xam ne nii sénégalais yi doon nañ ci dund billaahi duñ la ko baal te Bassirou Diomaye Faye bu ñëwee moo président Ousmane Sonko képp ki nga xam ne nii def nga dara askan bi wala képp ki nga xam ne nii li jot a xew depuis mars 2021 ba léegi laale nga ci di nga ko digganteeg yoonu Sénégal dinañ la yóbbu ci yoon dinañ la yóbbu cour pénal sax bu ko jëlee dinañ la fa yóbbu topp la ndax sénégalais yi ñàkk seen bakkan képp ki nga xam ne nii blessé nga ci képp ki nga xam ne nii jaar nga ci kaso ci projet bii nii yow sa ñàkk bakkan ak wala sa blessé wala métit yi nga xam ne nii dund nga ko loolu du nax saay loolu foofu ngeen rendre ci compte bu yeboo ngeen xam ko sénégalais duñ leen baal jarul ngay changer position yow yaa ngi soog a xam ne yow fii yàlla moo fi nekk yaa ngi soog a xam ne yow nit yi moomu ñu leen yàlla moo leen moom yow nag liñ lay wax xam nga mooy lan fiñ lay xaar yàggul sàcc bi nga xam ne nii du mësa rëcc jaruta yàq nelaw te yow jaroo yàq nelaw sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.